asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sant yàlla julli seen ñu leen di nuyu leen yàlla jàmm comme niñ leen ko digg woon si wàllu recherche wàllu gëstu bi si kanam tuuti daañu def benn vidéo joxe benn tegtal si garab gu doy waar goo xamante ni daal dina muccal nit ñi léegi si wàllu paralysie mooy laagu gi nga xam ni AVC daf koy jur te AVC wax nga ni hypertension muy tension bu yéeg moo koy sabab dañ leen jox tegtal bi wax leen neen koy jëfandikoo ba bu leen dalatee bu leen ko jëlee si saasi rek bu leen tension daan ngeen jël ko si saasi soo ko dem hôpital incha allah rabbi paralysie moom du leen ko am maanaam laagu moom da ngeen si mucc incha allah rabbi le temps médecin bi di def di lay matuwaayam ñaareel bi mooy garab googu jigéen ju koy jël dina dimbali ba incha allah rabbi cancer ween moom boo ko mostaan du la dal incha allah rabbi kon daan ci ñëw léegi ko defee ngeen partage ko maximum askan bi jariñu si ñu ngi profité nag di dolli ñaan président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñu ngi leen di dolli ñaanal te ñaan yàlla gën a taxaw ba lii ñu sumb yàlla sotal ko jàmm yal leen yàlla taxaw askan wi yëpp jërëjëf